asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Sawtul Uqab TV, la voix de Jaxaay. ñi ngi ci téere bi ñuy wax al mu'jizatul qur'aniya ba tey ñu ngi ci biir ci leçon yi ñu tuddee keppaaru sayyidil anam di wax ci les miracles du Coran. tey ñu ngi ci muqaddima bi di introduction bi. bismillahi rahmaani rahim. ci beneen introduction nag ci beneen matière boo xam ni ci biir leçon yi jàll ci la bokk. mu ne jaanibun i'jaaziyun axaru. ci alquran am na beneen aspect miracle ci ay aspect yu inimitable yi nekk ci alquranul karim yu yéeme yu doy waar yoo xam ni yatajalla day manifesté wu di feeñal bi kawnihi ne dafa am lu am mooy xatta nabb a dafa solo bi wuqu'il kathir moom alquran te yàgg na ko def mooy nettali ay histoire ay xew-xew yu amagul yoo xam ne feeñagul ci jamono. alquran wax ko ne dina am te bu amee nii lay demee min al ahdath al muhimmati ci ay xew-xew yu am solo fil mustaqbal ëllëg te amagul. fal aayatu as-sabi'atu wal isron aaya 22 min suratul fathi ci suratul fathi inna fatahna laka fathan mubinan ala sabili misal par exemple moom aay boobu axtat jox na al mu'minina jullit yi al bisharatu pour bégal leen bi annahum ne ñoom sawfa yaftahoona danañu ubbi makkatal mukarram allati makk mi nga xam ne kaana nekkoon na ma tazalu toujours fii qabdatul kufaar ci loxo yéefar yi ñu gérer ko kenn fa dugg ku la neexul. yàlla xamal wàcce aay na dangeen ko ubbi dugg fa yilif ko. borom bi wax ni a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim laqad sadaqa dëggalal na allahu yàlla rasulahu yonent bi la dëggalal aruya gént gëm gént bil xaq ci dëgg nam ko gént noonu lay amee. borom bi ne la tadxulunna dangeen mësa duggi al masjid al harama makkatal mukarram insha allahu bu neexee yàlla. comme yàlla ci boppam mooy dogal ne dangeen dugg màkk te la yàlla lum dogal day am du tee mu wax insha allahu. kon jaam bi julit bi lu muy wax te ñëwagul ak lu mu nar a def na bàyyi xel wax insha allah comme yàlla ci boppam mi ñuy jàngal ne insha allah te loolu bu ko neexee mu am. ñun nag bu ñu neexee te neexul yàlla du am. kon nag julit bi na bàyyi xel leçon la boo xam ne borom mi ngi jàngal jaam yi lu ñuy nar a def nañu wax insha allah bu neexee yàlla. neen di ngeen dugg masjidul haram bu neexee yàlla aminiina ngeen nekk ñu am sécurité du ngeen ragal dara. muhalliqiina di ngeen dugg watu aj ta bala nga watu kon aj nga ba aj bi jeex wala nga umra mu door a jeex nga door a watu da ngeen watu ru'usakum seeni bopp. wa muqassiriina am na ci ñoo xam danañu wàññi kon yow mi aj ba sa aj jeex wala sa umra jeex boo watoo baax na ba fekkee am nga ngànt pour watu boo wàññee sa kawar ba tey baax na. te laa taxaafuna du ngeen ragal de parce que yéefar yooyu am doole bu boobaa ñoom dañ naan móot noppi mi kenn du yëngu. fa alima borom bi xam ne maalam taalamu lu ngeen xamul fa jaala na mu daal di def min doni zalika ginnaaw loolu encore fathan qariban benn ubbi gu jege. ndeysaan buñ dem ba ci kanam rek di ngeen ubbi màkk di ngeen dem umra ji watu ëllëg ngeen dem ubbi màkk encore te noonu la amee. waaw moo tax bañ demee ca Hudaybiya première ñu bëgg a dugg yéefari ne leen du ngeen dugg ñu signé benn pacte. bañ laaj Abubakar lu tax ñu ñëw dugguñ Abubakar ne est-ce que yàlla ren la wax xool ba li yàlla wax leen la tadxulunna da ngeen mas a dugg al masjid al haram da ngeen mas a dugg màkk waaye dax waxu da ngeen wax dugg da ngeen dugg màkk ren. moo tax bañ defee pacte bi ci déwén suñu dem umra ñu teg ca quelque temps rek daal ubbi makkatal mukarram. wa bi tadabbur ayati neen aay bi ku ko satantal nara dañuy gis ne annaha ni aay bi xamalat ëmb na ci biiram fi tiyaatiha ci biir aay bi ëmb na an nubuwat ñëw pour informer bi nasrin axara beneen victoire bu ngeen nar am yéen jullit yi ak li yëfari bari yëpp. wa bil fi'li fekk effectivement fa innal muslimina jullit yi jamono booba istata'u mënoon nañ awalan avant an yaftahu ñu ubbi xisna Xaybara tata yi nekkoon Xaybar ñu belende woon ko allasi
Xaybar mi nga xam ne kaane nekkoon na taxta sultatil yahudi nekk ci kilifteefu yahudi nekkoon ba dina ñoo ko yilifoon. jullit yi avant loolu amoon nañ possibilité pour ubbi Xaybar. wa ba'daha ginnaaw loolu ginnaaw bi ñu defee umra bi leen yàlla waxoon da ngeen dugg màkk am na de daxalu ñu dugg nag màkkata màkk gis nga ginnaaw biñ ubbee lee dugg nañ màkk. léegi nag wa zikru ma waxtaane loo xam ni sa yahdus dana ami fil mustaqbal ca kanam te amagul laysa nekkul illa ahadal jawaanibil ijazi lu dul ni benn la ci ay aspect miracle ci ay miracle yoo xam ni yu inimitable la yu yéeme yu doy waar alquran nett la ko te loolu amagul fil quran al karim aka bari ci alquran wa huwa moom loolu yu sakkilu day wane dalilan axar beneen preuve ne anal quran ala anal quran huwa kalaamullahi wax yàlla la waaw loolu lay tegtale de watu sakkilu yàlla mi nga xam ni mooy Dieu l'omniscient moo xam lu ne mooy sakkilu encore day xamle ni hazimatu Rome al byzantine misalan axar la victoire de l'empire byzantin bi alors même ci kanam encore loolu yàlla waxaan na ko ci kanam muy tegtale day diversifier yeneen exemple ci ay prédiction dans le Coran ne alxuraan yàgg naa nett loo xam ne amagul te bu ñëwee nam amee lay amee loolu itam alxuraan nettali na ko. allazi xabaar yoo xam ne yoru doxa di ko indi toujours alxuraanul karim anil mustaqbal ci loo xam ne ñëwagul nga xam ne futur la alxuraan nettali ko ne dina amee nii. waaye wa xaaliban la plupart ma kaana zikruha yastamilu ala maalumaati toujours buñ ko tuddee day lambuñ léeg-léeg am ay information yoo xam ne lam tàkku nekkul woon maarufatin dañu lu ñu xam li naasi ci nit ñi fi zalikal waqti ci jamono boobee léeg-léeg loolu indi wa aksaru niqaati isaaratan lil ihtimaami fi hada al hadath tomb bi gën a am solo ci événement historique la dafay xamle loolu tudd mustaqbal mu tudd dégg nga empire romain yi dafay xamle ni romain yi xuliboo gañe nañ leen ci place boo xam ni mooy le plus bas de la surface du globe place bi gën a xóot gën a suufe ci àdduna bi loolu moo gën a am solo ci aay boobu nga xam ne insha Allah danañ ko détaillé fi safahatil muqbila ci paas yi di ñëw xi mooy anna romain yi xuliboo dañ leen a gañe woon fi adna noxtatin min al ardi place bi gën a suufe ci àdduna bi wa huwa ma ashaara ilayhi alquranul karim moom la alquran junji bi lafsi adna al ardi place bi gën a suufe ci àdduna bi fi la ayati li ci ay bi nga xam ni te taxaddusu mooy waxtaane an hada al mawdu dégg nga domaine bi wa ma ghiyabil taqniyat al lazimati alors ànd ak liñ doon ñàkk ay technique nécessaire fi zalika al asr ci jamono boobee li ijra il qiyaasat man def ay calcul ay natt wa tahdid adna nuqtatin ak mën a devenir place bi gën a suufe min al aalam amuñoon matériel yooyu fi inna maarifata zalika xam gi ñu xam loolu alquran wax ko mi ngi ci kanam insha allah lam takun nekkul illa min xilaalil wahyil ilahi lii dañuy xam ni l'inspiration la théologique boo xam ne ci yàlla kese la jógee doomu aadama mënul xam lu ñëwagul ak de ko détaillé na mu war a amee ak kañ lay am ak na muy amee ak fu muy amee alxuraan yépp dina ci dugg insha allahu lii introduction la waaye ci yooyu insha allahu leçon yi di ñëw ci lañ fa seen a dugg alxuraan nett li bari yoo xam ni da nga ñëwagul te ba mu ñëwee it nam ko waxe noonu la amee fa mu ko waxe foofa la amee ñooña mu ne ci ñoom lay amee ci ñooña la amee kon kay alxuraan ñépp xam nañ ni ci borom bi la jóge tabaraka wa taala l'inspiration théologique la du xalaatu keneen li waxu borom bi tabaraka wa taala wassalaamu aleykum wa rahmatullah